jokanjal ñu ngi gërëm bu baaxa baax di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan si séeréer suusu sant waaye di ñuy déglu si séeréer rajo tey jii nii nag ñu ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne jàmbaar la si wàllu musique sénégalaise mais aussi gis nañ ñi nga xam ne mu ngi koy def si wàllu culture ñu koy woowee Ndiaga Sossé mu nekk koo xam ne fu mu fanaan xol yi sedd guy waaye fu mu ritee nga d'accordal ko bu baax a baax melomaan bu mag a mag a mag la di wax rek ne tey Makayne Ndiaye alliance di jëm ak moom la jël si séeréer rajo Ndiaga Sossé ñu bàyyi la nga nuyooteeg ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan di lay déglu tey si séeréer rajo ñu ñëwoon def benn émission de découverte gën a xam kan mooy Ndiaga Sossé. Asalaamaaleykum Makayre, maa ngi nuyu séeréer rajo sant ak séeréer rajo di sant ñëpp di wax ne ñëpp yal na jàmm yàgg rek sama numéro mooy yal na jàmm yàgg. D' accord alors Ndiaga Sossé ñu bëggoon a xam kan mooy Ndiaga Sossé. Buñ ne Ndiaga Sossé nag ñu bëri seen xel day dem si ritikat bu mag boobu waaye mënoon nañoo xam exact Ndiaga Sossé si ban famille la bokk ak lan moo ko poussé mu nekk tey musicien. Ah waaw boo waxee loolu nag moom daf may neex tey parce que dama bokk si ñaari famille yoo xam ne yëpp dañ leen xam fii ci biir Afrique ci wàllu art. Waaw ndax ñun bu fekkee ci sama wàllu ndey da ngay dem ba fi ñuy wax boofu puubuy. Boofu puubuy ci biir kër gu ma juddoo samay maam nag samay nijaay ñu ngi may dégg foofu la yaade ko du juddoo. Boofu puubuy. Waaw ci ëtt boobu ma juddoo foofu la yaade ko du juddoo woon dafa sëy sam kooku jur samay ndey ndax ñoom ay dambay ñii ñoom commissaire ñii ñooy samay kelifatay ba pare si sama wàllu bàyyi ñun suñu maam yi dañu bokkoon ci xalamkat yi gënoon a am solo ci Girimaxa mal ñun ay malien lañ. Booy xool da ngay dégg ñu ne ami Sossé bari da ngay dégg ñu ne góor gi Sossé da ngay dégg ñu ne Malick Sossé ñun danaka ñun saraxule lañ ci wàllu bàyyi mais ñun dañu bokk ci waa Girimaxa. Girimaxa. Waaw si Girimaxa lañ bokk si suñu suñu famille baay suñu maam li waral ñun ñu ëpp biir Gambi mooy amuna jamono yoo xam ne mag ñi dañ doon toxal seeni njaboot parce que jamono daf doon metti. Kon am ngeen famille Gambi. Waaw comme Malick Sossé bi ngay dégg nii Moussa Sossé suñu maam moom moo sant sa Bérendin. Waaw suñu maam moo santoon Bérendin. Bérendin Gambi. Bérendin Gambi. Bérendin googu Moussa Sossé moomu mooy tax di sax di sax beneen Moussa Sossé mu ngi Joualo. Ni sant Sossé soo duggee Joualo di nga fa kër gu sant Sossé. Si ñun la saqikoo. Soo duggee biir Gambi beneen bi mboo leen ku sant Sossé tey téye xalam ci ñoom nga bokk soo duggee Ndofane Lagem dugg Nioro bañ nañ ko ba ne leen Medina sa wax kon man li may def ñaari pàcc la li séeréer di wax naka xalamkat ak tëggkatu cool waaw man loolu la dama nampu tëggam cool kon tëgg itam dañ koy def waaw damay tëgg damay tëgg am na ay ndënd fii ci kawoon fii waaw damay tëgg c' est comme fii xale yi laa bañ seen njàng rek seen métier yenn yi yàqu ma jël ndënd yi bàyyi ko sama kër gi jaay mais man am naa ay ndënd waaw am na bala may yëkkati sama morso bi di ko dugal studio Farba moom moo ma ko produire woon. Farba Ngom benn. waaw moom ko produire woon. di nekk France wala. waaw Farba moom bii Toucar. Toucar waaw. moom ma ko produire woon parce que dañoo amoon programme bu ñu Simon Sène invité woon Sorano. ay côté 93
moy anniversaire am bi nga xamné chaque année mu daf ko bam ma ci invité gay xam ma ci lool ci biir gudi bobu sama way bi bo deglo noku rafé amna ci bo xamné motu noku rafé waaw ben noku rafé jega bëgna ñu jël ci ba lañu gëna sur ci émission bi parce que dembu rek ma ngi dégg ben animateur bu mag mu koy tek ci ben radio damay bañe def publicité radio bi mais noku rafé est-ce que mën nga ci ñew lan mo tax nga né noku rafé noku rafé xam nga ci ay noku ñu ñu ci biir kër bi man ma ngi ay pigeon ay pigeon yo da ngay def élevage quoi man pigeon mais après dama xol ben affaire pigeon taxul ñu xaar gam parce que bo xey ubi say pigeon ñu na mom momu yaakaaro ci gam waaw ok dañ buñe yaakaaro yaakaaro ko ci pigeon parce que legui dañ né pigeon mané noku sérel mo né noku parce que pitax ñu amna pitax yo xamné noku lañ ko wax ñu bari xamuñ né pitax na dama def séré do bari do may laaj dal moy noku kanu ko rami noku pitax la be legi mu nañu wax ne tax pitax tuba bi ni yar la waye exemple bi du problème noku parce que dafa am jamono buñ né diw de dafa dem liggéey rewum tax manam Dakar sun jigen ni dañ doon dem liggéey biir Dakar nga gis ko xamné ni man andal na sama xarit ñu dem ngoro ji ben soxna 87 fi ci mbéla ka do bañu démé dañu néñu mu nga Dakar ñu oko ñun ñu fanam mais bi bëtt sété ndaw ci mom bu excé ci bëcë bi ñaari sa rek la indi té lim indi dafa na ñun ñi ko ngoro ji won am leen dafa luñ ko ko ñu mais légui loolu dafa yombatu parce que légui da ngay dem gis ko xamné mu ngi Dakarou am moyen wala bok fa la dekk xalaatul gën yow nga wara joggé fi Niakhar wala nga wara joggé fi Diakhal nga dem bu jëne jip 15000 nga do jëne jip 15000 do jënd xar ci dekk ba légui tabaski da doon jot ku ne di xam sa do man dé tare gara nga légui tabaski day jot ñene ko sa alba dama waxa sa doom da ngay sooralé kay bala muy ñu nga am yépp mais bu ñek xalé bu jigé da doon jogé tabaski lu mu am indi ci kër gi da ka am excé da yaram du xalaat dara balam bi ñu am xaar mais boko dawé ci jamono yi da ngay rus ngay gis séré da fatul lool té bu ñek jigéen té doon def ci dina yé né da tay gara say nawlé yaay yi daw ñu ci kër bi amna yu sayay di yakati di ko jox ñoni ay terang féré ci bébi yo parce que ya koy indi mais légui nak comme lool mënul am damay gis xalé bi dem Dakar bal nga fay nekké programme doko tax mais après vous événement bu joté ci sa kër do am jom bo xamné né da ngay mëna def ci sa kër dara lolou mo tax mané noko raké jiko mini jiko dum jiko ñofa aw parce que bo liggéey sa rien nga dem jënd sa diw sa mini da dal bu cher légui bo ya ay bay dal yow sa yone ko waaw bo ti de do ko jaaya mu no ko jaaya te tay ba jënd ko lan ko jënd ko jënd won voilà da ngay muju perte waaw amna ti ñoo sax yalla tere deñ sax day am sen surprise duñ mëna ko tek muñ ci tay lolu mo waral mané noko raké ka ata ciow kam bi d'accord alors ñu ñew ci morceau bobu xamna né nga ñamal ñu ci touti rek manam noko raké nga ritim ñuko touti rek bu défé ñi nga xamné ñom ñoo ñu sétan ak ñi ñu dégg ci série radio ñu xamné jégal sofé tay mom lañu am sen émission ki dina ngalé ak Makayri Ndjay di nuyu bu baax baax Eladji tam sir Diouf Popersa Londres way faté wu ñew Doudou Diouf di nuyu bu baax baax aussi Mamadou Fall LKJ man lay nuyu bu baax baax faté wu ci ñam mo nek Demba Sen way di nuyu bu baax baax lay ci Sen mi nga xamné ci ñu directeur programme faté wuñ ci nga xamné aussi mom mo nek sama xarit moy Mam Ibrahima ensemble di nuyu bu baax baax Moussou Pro Sidy B di nuyu bu baax baax Salif Thiaw ak képp ko xamné yaa ngi déglu di ñuy sétal Mamadou Fall jokkel labangom ñu dem ci morceau bi nga mo moy anou ko raké nga anou ko raké yaa yo ba ba nya xinde
Wala mom la
mom la mais ma xol ko ci deglu ko ci rutu message ya man fofu lay régler sama cordure ah bobu nak ci sa mo fi xawal may deglu cordure yi dem ñaari cordure yoy ni wax mom la deglu ma régler ko sama rutu te be legi mom lay régler sama rutu ci misan jang waaw moy sa référence waaw sama référence parce que misan jang ay 83 ba ay 87 sax dañ doon bokk ay programme waaw misan jang bokk nañ ay programme fi ci kawul lu bari moy ciosan bi ñuy def ni gamu kawon bi ñi def chaque année ni way na fay ak yu bari e kon yow jaga sosé say at kon sani fu mu tolo man 67 la di 1967 waaw 67 la di dumé xam nga jamono bo né légui diw amu pièce mën nga programme manam nga def wañi at yé diw mo def wañi at li def 75 ok naam parce bobu ma ngi out carte BRCA té bobu kanyay la amé sama papier kuñ doon am ak courant nduur mo nekkoon fofu ak alibi su ñooñu yàlla jël na ngeen sax du natu am ak courant nduur ngi dekkoon coow bi ah ba léegi damay dem si këram di gis ay doomam sax mais balañ bugguma la dagg mais dama bëggoon xam nga léeg-léeg nit dana commencé di wëy say kilifa say parent di lay tere le doo wëy wala ngay am ay jafe-jafe yow bi nga commencé wëy amoo woon jafe-jafe yu mel si noonu ankay amul na ay jafe-jafe parce que li bi ma njëkkee woy suñ biir kër guddi bi ma njëkk a ngona loolu dafa doon lu bett aduna bi parce que fii sama kër la ba suñ kër cosaan sama yaro mu ngi fii nga romb ci yoon bi fii dañu ko jaay léegi suma famille sama ñoom maam ñi ñu ngi ñibbi kaw am nañ ci besoin kër rit yi dañ ma ko doon tere parce que sama maam bu jigéen boobu maa ngi jàng suma ñëwee léeg-léeg mu ñëw sax fekk ñu jéem koo yàq mbaa sumay riisi ci été bi dana di dérangé ñuy xultu mais benn guddi ci la ma suma maam bi ma sonal loolu sa ci la ma bàyyee nag ña la riigé waaw parce que mënul bañ sa dafa am benn pël bu lu yewoon suñ kër foofu maa ngi koy fàttaliku yàlla tëralee rek pël boobu ñu ñoo toog di ngonal mais mère Sadio mu toog di ngonal ni sama maa mu ne ma riti bi bàyyi riti bi bàyyi riti bi wax nañu riti bi bàyyi riti bi ba son ma te may riti di riti di riti ba ci yàgg am benn xeer bu jógee ci biti dal di riti bi léegi riti bi am na fu nattu sax mais daal xeer bi daal xam naa comme toll nii daal daal nii la war a toll mais après fu mu daal sax dafa noppi léegi ñu ngi ci ëtt bi am na maire Paul bi ma yax noonu mu jóg avant ma yax bul laal xeer bi moom maire bi jël na xeer bi ah yow bi nga ko yax ne bul laal xeer waaw dama ko bëggoon a xeer bu ko kenn laal mais dafa jël xeer bi yëkkate mu ne lii la daanaka foofu la feebaree moom xeer bi jigul ko waaw ci xeer bu la feebaree maire bu tale moom tala doon feebar ba ba wëy ji boroom ta wëy boroomam sama maam bi ma ko doon aay rek moom ci boppam dafa am lu ko doon njàtt parce que li ma joxoon réti bi daf ko doon njàtt parce que daf ma sonaloon ci réti bi kon mun nañ jàpp ne après waan moo la jox réti bi waaw waan du ma jox réti bi su bàyyiwoon sama maam mu tëdd di xultu noonu daf koy njàtt léegi bu ma ko laal ak kenn laal ko moom du rëcc waaw loolu ñun teeral ñuñ koy wax goromot waaw ok goromot lañ koy wax olof foog naa góor gi nga am dañ koy wax xam moom comme zaari boobu wala du moom ñu ñaa ngi koy wax couss waaw couss condrom couss condrom waaw couss condrom la waaw man ci yooyu laa jëlee sama rëcc ci couss condrom joge grand yoof dem tëng
jogé ci sama yaay nek fa ay ñaari fan ñetti fan delu wa ci fer bi mais est ci jo assane yaay bi nek geydja way amna ci deg yu bari tal bi mako rabb ci kaw en tant que ferrailleur quoi waaw est ce que ngi ma am fu ñu wax ci te xali sante am fu ñu wax yofto ngo sante jamma gën la baye fer so dama amon siguru mo faté sama sisay bu ma ci bénn sante jamma gën ci auto yi sax la ko faté ñi bi grand yof affaire bi sonal ma nañu ñepp ci kaw bima ñu sé delu wat dakar légui amna ben programme bu ñu defalon ay artiste té mairie d'erk la non bobu maire ablay fay mo nekkon mairie d'erk maire d'erk la waaw ahmed fall yahya fall momo gessu won dama fekk grand ba ci ak mu ne ma yow da nga wara mëna dem tant bobu man damay dem rafet bi kess Sidi Diallo waaw pas Sidi Diallo monsieur Diallo waaw dama doon nek këram ñi def réception mëna pas bon wax ça ben ñom lañ jamé ñepp ñuy dem lan té ci bir grand ba ci yag ñu né dañu am ben concours mairie bobu dañu jël troupe serreur jël troupe chola jël troupe pul jël ndaka légui concours bobu ci lañ ma gissé parce que da man mako gagné won waaw bobu gëwël bu dëkk Belongo ñu koy wax Malick bi am Malick bi lamb ci waaw Malick bi mo doon lamb ci taw Malick bi mo doon tégal fo est-ce que Malick Biram Mamadou Ngossel bu ngeñal ñu ñoo yottal lamb grand bu ñek bu baabu ngox mi bari xamuñu est ce que mais comme baabu dañu gëna jégué ñoo aussi xeyna mom mo gënona siw ci lamb bi ci la farba amé ak mom relation bo cassette bi ngay dégg babu ngom moko tegg mom moko tegg waaw dandal la ñoo fofu studio Moussa Diagne mobi ci vedel fofu lañ tegge cassette bi ok aw bi ñi wax itam aw bi du ay nit yu bari man mako aw après ma jël Marie Sen rakku Simon Sen tollo ko ci ok waral ñu defale ñu bari ñu bari ñam ñew ko aw waaw c'est vrai non dama aw ni Marie Sen ñew doubleel mako aw cassette bi non la demé d'accord cassette bi 9 morceaux 9 morceaux waaw d'accord mais bingo génné est ce que liñu def ci cassette bi yépp ndax jaga jotna xaliss ba wala jotul ko tay suma né jotna xaliss ba mën na né d'accord suma né jotuma xaliss ba sax min nan da ko yaq mais lu mu ndaw chaque mois farba doon na ma jox lu dem ci 100,000 200,000 te bokku tak ah mom def la produire won quoi ah dafa produire won ah ok d'accord sak un mois farba daf ma doon jox lu dem ci 150,000 mais man itam aussi man Djibi Camara nekkal ñu ñoko wara bok te nekk aussi ñu ñokoy bok mais dañ dem ba temps bo xamné ni verbe production xam nga dafa jaar ci mbassu ñam li mbassu ñang bi nekkon ak baba ma waaw bi ñu waré tourner cassette bi par la bu ngi tollu France ne ma envoyé na mbassu 800,000 pour ñu tourner cassette bi mu oma parce que bu toll na tam waxon dama mar ba ñepp ci fi dama metti won quoi am metti won bu sant ci ma fi parce que bu sama soxna ak sama yaay ma ngi leen lu yel ci bir kon ñu dem di leen fek bo bu kër bi ma ngi koy sante mais dene ne bu ban la fi don tax ok ah biñu demee ba ci biir affaire bi daanaka mu yàqoo ci mbasu parce que farba oo na ma ne ma envoyé naa la mbasu oowu la joxu la ma ne ko dédd mbasu waxu ma dara affaire bi ñu laaj mbasu farba mu ne alors mbasu ne ko dama amoon ay jàngi tukkuloo parcelle
خالص بلا تيماتي مانتام فرمان ما كوم سنغام ولا سيرير لاي ميتو كلور انا ام مونين شيخا تاو موم دا ان كو بايي نون با نون با نون اسكي موتاخ ني بري نيغي نان ني ليغي ني خامو سن بوك نونو خامو سن بوك فين جارا بري فين جار بو بري اوكي mais légui après nan ngeen mujj def mujj tour len ko tourner non mujj tour len ko tourner ba légui ni ni ben ki la ci tourner ben clip la ci tourner yaay jama fe la rek la ci tourner bu ma ko tourner ci digënde baro ay ak école TV école boy nek fo Arafat waaw bu ñe baro ak amna école bu nek fo fa la ko tourner ok d'accord alors bu ñu ñëwé ci loolu yëpp nga traversé fofu choono bi ngi ci am ak aussi tam lu mu néw néw aussi am nga ci promo ndax jaga amaat na yéene pour génné waat album wala depuis boba légui génnétul dafa tayal tok dal depuis boba légui pour ma génné album man chaque jour sama génné album chafouma ko lu ci problème problème moy fan mokoy financer bu ko mën ko génné parce que finance ba ko yalla amuko nas ma lu wax ci kanam am ci ka fi ma nek ni programme du toujours aussi programme yi bu ma amé kaxé bi limay am may fay sama artiste sa ak lele may fay sama tek kat mo fay sama tek kat ba pare suñu ci limay war moy lele moy jël ay sima di kaxé di tabax yi di dépense keur bi waaw ci bari yako mais tay bu amone ku taxaw ni njaga ñewna pour produire le njaga amna morceau yo xamne taxawna pour kep ku ñew pour produire ko mu paré pour ñu liggé man suma togué tay mën na gëné 20 morceaux avo waaw man amu problème mu mën ta problème mën ta mais sa inspiration nu muy ñëwé comme ni rythme bi ñëwé wala da ngay tedd bëggu di jot ko wala da ngay tok bind wala da ngay musique bam yag mu ñew nu muy ñëwé sa inspiration do inspiration damay tok xalaane li ak li ko ko def mo nek moy li ak li ko ko def mo nek moy li leen ma gënt aussi way bobu ma téego suma xey ma defar ko sama xaa fa parce man mo ma bind sax tuba arab lay bind arab ngay bind ok tuba mo no ko bind mais arab lay bind mais nak tumay gënt mo do lay lakki français ah bon boy gënta français yi day ñëw quoi français yi mo tudé ci gënta mo d'accord alors ko tourné yi ndiaga nan lay démé ndax bon ndax da ngay tok ni rek banit wala da nga am ko xamné mo lay défal démarche yi tourné yi nan lay démé pour nga mëna déplacer dem jël nit ñi ak yoy waaw ñu ci bari sama téléphone lay bari ko mais ol sama téléphone yi dara dañu am programme tel buñ soxla ko defé damay xam programme bi tan bi ah mané len programme bi tan ngeen may fess ngeen waxale ba d'accord ñu waxale ba d'accord amna ñu xam bu diisé dañu naan ñun dañuy jël suñu artiste suñu tegg kat bop nga ñew ko defé ñu waxale luñ mëna teggo après mo dem tegal li len ci lool mais leg est ce que lool dina la arranger arrangé wul sax manam le fait que ñu ñew yobul la tegg kat yo xamne do mëna dégganté ak ñom lélé ñu jëlal la tegg kat yo xamne ni mom té soko déglo sax ci biir son yu bari so déglo yenn son yi da nga xamne li ni déggo wu ñok ñak mais lélé nga déglo son yo xamne lay dé rek mais lolu baaxul ci yow lolu waro ko nangu sax waaw mais temps bi mo la dem waaw manam moyen bi mo am ton te nga soxla won dal yenn ki bo témé liggéey yo après lu la arrangé ok mais da ngay tollu fo xamna ni aussi dang koy mëna bañ parce que dañu ren ñu sama programme yu bari am ma yobu sama tek kat mais du ci bari ran la d'accord mais am na taamu dañ non ndax na e ci li wax dafa cher ba ñu jël su bëgg d'accord mais fan da ngay tollu fo xamna aussi do ko mëna bañ mais à part Farba Ngom bi nga xamné mo la jappelé té mu dëkk Tukar à part koku ci walu sérère yi amul keneen ku ñëw pour dimbalé la pour nga mëna def lu bari bari na ñi nga xamné dañ may appel pour dimbalé mais kenn la xamné tay bu ko mënon tay mu def ko parce que démarche bu ne
bëgg na ko si man te su la gisoon ay lu mu da lay wax ne jàpp leen njaga mais nag xëy na moom mag la aw rakk la ci sidi bu yow mais yàlla daa def mul woon mag waaw ku ma yéene la nag muy Waly Ndiaye Waly Ndiaye waaw mais mag la su ma yow ma ne léegi tey sax wax dëgg yàlla magga fi na kooku moom bu sañoon chaque jour ñun may produire waaw fu mu gisee moyen boo xam ne nii man mun naa si am dara damay créé pour ma am loolu xëy na nag moom yéeneem bokku tak ñun ñëpp moom waaw mais am na yéene mais am na yéene bu baax daal waaw d' accord alors mbokk yi ñuy seetaan ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu si Séeréer rajo Makaire Ndiaye la seen émission Kirinen ngal ne muy émission boo xam ne mu ngi daw si Séeréer rajo ak Séeréer la suusu sant tey jii nii nag ñu seet si jàmbaar gi nga xam ne moom moo nekk Jaga Sosé dégg ngeen ay jaar-jaaram lu bëri loo xam ne tey waxtaan nañu si Jaga ñu ñëw si li nga xam ne aussi moom mooy musique culture Séeréer ñu bëri dem nañ ne cosaan bi commencé naa dem mu ngi dem carrément ndax Njaga d' accord nga ko wala d' accord ko ak lan moo tax cosaan bi di dem cosaan bi lan moo tax bi muy dem mooy tey Makaire dafa bëgg Séeréer si dem mais Séeréer si am na ñoo xam ne ñoo ëpp Makaire moins ñoom tey mën nañ seetaani beneen woykat Abou Diouba fële wala Babou Mall fële mais bu fekkee dañ ne ndig seen wala simam seen lañ min nañu daal jaralu leen lool te ñun Séeréer am nañ mooy fii Afrique fii Séeréer gën ëpp ko fi mooy mais ñi fi am mooy dañoo jàppalewul seen mbokk yi nag jàppalante bi moom moo des jàppalante bi moo des parce que bu fekkoon ne ñun artistes yi yàggoon nañu ci biir groupe bi ci biir kër gi yàgga jokkoo xëy na ñun mun nañ dem bay defal suñu bopp duñ xaar ku ñu defal parce que groupe bi mental bi am na ko te social bi mooy Séeréer rajo groupe quoi Séeréer rajo groupe am na mental bi am na social moom parce que man lu ci bëri maa ngi déglu yoo xam ne nii ñu ngi koy def yu bëri ci Séeréer rajo lañ koy jëlee ci kan xëy na ñu ngi déglu si yow Makaire yaa ngi wax ay njëriñ tam si gis nga ko fi mu féete mu nga ba londu mais su sañoon Séeréer rajo kenn du manqué production d' accord mais Séeréer si am moyen ci biir Afrique fii dafa bëri ñii dañ doon ay ministre ñii doon ay colonel ñii doon ay lu ne waaye daal duñu jàppale daal voilà tey Waly Balla ba ñi ko bëgg du ñëpp a ko jàppale mais dafa am ñu am moyen ñoo xam ne dañoo ñëw nekk si gannaawam waaw nekk si gannaawam nekkul sa bàyyi moo amoon matériel bi rek déedéet loolu fekk na fi matériel bi nag mais doomu aadama yi jàpp nañ ci moom aussi ni waa Medina jàpp nañu Waly loolu moo tax te loolu may wax ni du loo xam ne ni dama ci am lu may ragal waaye nag ba léegi doon na artiste boo xam ne nii ma ne bëgg naa ko parce que dafa am fu ma déglu Waly ma bëgg duñ artiste ñu jàpp ne ku nekk la nga war a am dañ ko am fii ci kaw dañ koy am dafa am lu baay papatew ma xam mu ne Jaga jural nga ma fasu naaru góoru fuutànke booba ñun xamuñ Waly toujours rek lañ teg foofu suñu loxo la jàmm yàlla jigéen ñi am nañ ci solo am nañ ci solo jërëjëf jërëjëf mu nekk Jaga Sosé xam naa léegi ñu ñëw si version en Séeréer mais bala ñu say dugg rek Jaga dañu ñëw si programme bi nga xam ne Séeréer suusu sant mu ngi koy def di dem si artistes yi waaye ñu bëgg laa laaj rek li nga xam ne moom moo nekk Séeréer héritage maanaam compilation bi nga xam ne def na ko muy ñaar fukki artiste ak juróom yoo xam ne ñoom ñoo génne benn morceau bi ñu wooye Thierenn Ina Mbogun yow nga bokk si artiste yi nga xam ne tey dañ si bokk si ñaari yoon benn bi mooy bokk nga si ñaari fukki artiste yi nga xam ne ñoom ñoo participé si single bi waaye itam da nga bokk si artiste yi nga xam ne dañoo war a génne morceau loolu noo ko dundee ba yàlla may la lim la may tey jii nii nga bokk si artiste yooyu di sant yàlla rek te xam ne man Séeréer
man kenn amuma sama katan bo xamné man mën na dalal sama morom mais lekalo bi ngeen oté sérieur radio le sérieur rasse sante ñom ñoo lekkal sen katan ak seeni xara dajal nañu té doomu adama nak sa yo xamé né dem nga bo sori say mbokk yaay lew doole bok xolé ci ngay né bes bu duggé ci gëti nak bala fa gën dina son non mu am am doole bu sori mbokk am doole du walé mais bu nekké groupe la ñew nak mën na am ndam nek groupe mom day am ndam lolu mo nek sere radio ok sere radio dafa am solo ci ñun yobuñu ci yewu yewute parce que ñu ci bari ñu neela mais def lu yé ñu yé bu baax man mom xamna né bokku na ci ñi mu yé parce que ku melni mom Ibrahima Niass ku melni Mahim Ngolé Ndion ku melni ñom Simon Sen Simon Sen solo grand bobu Jokel Labangom Salim Thiaw ñoñep ay ñom Esseli Ndion mam seeni sama bajal mam seeni tin sama baye seeni soxé la tuddu ndéssam sama baye seeni soxé la tuddu mo ñetti cheikh la won mais mo dundot seeni soxé waaw mo dundot ah sama baye man ma dem bo tin bo mu sobana la ndéssam waaw té bala melaw yone na domam yépp ñu tok bobu ma ngi téggé ben fin dan école Gandiaye mi école 2 ba légui war na mot xamna ay légui mu wax ay dina sax sa bobu sama taw lire la fiñ tol mo nga fofu ci gambi day ñu ah boy xadim sof d'accord tay yi ñjaga aussi say fans noy dundé ak ñom ñi nga xamné dañ la bëgg kayre man ni mo bëgg ñepp xana di leen ñaanal lepp lu ne ci yéré gi ñu ma yéré mu dal leen parce que dafa neexul pour ma mënu ko xawma lu tollu waaw ñun man samay fans xawma lu tollu ci aduna man mu nax lool ay nañu bari may dégg mais ku ci dégg bi nga xamné ay la yeneen ya nga dëgg la wax fans ñu mu tollu xawma ko sa doom adam yi bëgg nañ ko buma xam mais dañuy dégg njaga soosé déggat laba soosé ay mbokk lañu wala nu fa dem ay mbokk lañu yépp ci benn kër gi la dé ñun ñoo bokk Moussa soosé ak Ali Moussa waaw est ce que ñun ñoo bokk Moussa soosé ak Ali Moussa waaw d'accord te goor gi soosé mu ngi ni Ok, qui m'a gorgé saucé? Est-ce que xalam la waro na def mais gis nga rite bi dal mo ñew dominer la d'accord alors ñjaga ñu lay sante di lay gërem di lay wax rek ñu tay ku la doon jappelé ci fan nga koy xaré mu ñew dimbalé la pour nga li nekk ci yow nga mën ko génné ba Sénégal gi yëp jëriñu ci waaw tay boy xol ni ci kër bi tay matériel soxla na ko matériel bi moy tay mo amone sono bo xamne ma ngoy demé jël la dimbalé bu baax waaw dina ma dimbalé parce que amna ay ndënd amna ay teug kat mais sono awma ko parce que fuma wajé pour li sono la koy outé lolou da fay wara dem ci kër bi parce que man suma lay wax dé jaayuma da jaayuma sama liggéey moy li légi dal mom musique rek da ngay def dal waaw mom la limay def neuf fi la do def sama boutique di jaay sama table ci keur bi mais dama am jamono yo xamné ni dama nakalé won
am jamono yo xamne aussi sacc yi dañ fay jaar lool yépp am na fi ok rek di am yaakaar saa su ne parce que am ko am ay nit moom ñàkkoo dara ñàkkoo dara d' accord. Alors ñu ngi leen di sant di leen di gërëm mu nekkoon Diagas Sossé ak Makaeri Ndiaye ñu ñëw si version séeréer bi di leen di sant di leen di gërëm. Diagas Sossé xaye émission kiri neen ngal ne ingar ungoti dong waxtaan la ando naye ka indeer kan fowo fuwe ando naye idenu na seetaanaayo fin fuwe na nangilo xay nu radio le na séeréer radio xaye xubug ina anda Diagas Sossé rek nu raban comme ni laytano na nu delem paafaan ulay in andafu Diagas Sossé nu famille fu ma fogu xabekun kek ando naye ten defu riiti eh yo ma kay ah ya sam jamo mi ni rek ndak wir nañu fa fa rek ni nga soose bëggu na an xay on de tangana ya ne ko du de tangana la ba soose mi in bëggu daan wene in bëggu yam wa nga xam wala ya ne ko du xeri menum dina bo fa popuy lu ma xola nga ri men mi lay ngey xay kam lam par lam lam paro gëlim eski parce que nana nga Malick Sossé nana nga Labba Sossé seeni sossé fatas ka xelim bogo xelim ciosan fatas afok ano ano naye den ndorol e concours no jamono ka ano naye den o gëlim mo ngay ter sutet parce que yaga mako rek adala e gëlim mo ngay ke huwaguna waa kay jeg 3 millions jamono ka nga million yo donc kay nanuma parce que rimandem ya ya nga fa parce que rer un fo ma ko na xelima fop salu nda fa ga ho mala e o xelim modu masina fa parce que et no su eta sutu na 4 rar l mais fa parce que amo ay te xarbet di wati bi bo foguma ndam am boy lay seni gakkate am bi am boy am barna anjawal nan am boy avant taw kebela akoma gatu akoma ya den mbi yana no am boy le akoma gatu parce que kene waral bo in wa ga mo lay kene na na fates na bi arefu parce que mayam ke fiema mayam ke soute ma sate mayam ke soute ma sate mene concours moy xotanu mel mem xotanga après kam reta ko to la ando ne di kiru mi reta am bono ko bale xotam gayna na ko bale bo win bine sa ko ya xamno radio kaulak ya ga abdourahman toy def na am biay communiquer am biay communiquer nega sosse mo tarax na fogu mo bu gano nga ya nga mu xere fa tout ke gima kilo ke fa pat ke ko mak mi wa imu wontu parce que camera el kaga no fa pa xofta do est ce que kero koy kare be ka anone ka am lay nge ngus choda xamatan ngus yeta choda xamatan nit no dara choda xamatan janga alquran wata la kam te ko yola da choda xamata ni xotin do len no ko xol def no da def ni xassuma ko ni yoko rek jangi e gatma ko koy mel la dana de ke don o mana ko xol rek kam ko din men probleme kan déclencher waw nek taga bo ak problème wala de do mamas ndaw ma fa tala de ne ka tan dali waaw um sogo was buri la ajega tamum ajara ka xam ciow nek tagare tum ya ga kene xabito ma xane kadam te diwli um rek tu widin go gay wa haqusi haqusi et mo fi kene ken et mo fi men ko min fi kirin na andone mbine ka may del te jaxlan fop waaw te jaxlan fop da yena yasik bakay ma fael kar kar jamono faga ari goni xeji fax ari goni ko len mbir ano a train a jega train la no en ari goni eske ne dero ra ra le na dero na talle ray ref men ya ga len bin rafet
كوني بوكام فيل نتا داكو فاسا اسكي تانكا غا ام واغا مولاي ساكو مالو اي تيني ناي تيني بتي كير اجاريو واو اجاريو جيغا تاني لا نورو غنو مالي افتاها برارة بابو بابو خي افتاها رفو خاتشو دام بيو بوتين تاليفا كانا ميسا فوقا ميجا ka inde fogun raide ngisa andakene andono atarele atogun senegal kino ramali andakene na bahora na trewe ka ngiso guten bo nje kanu ka ngopit kan jikwin nje kate na hay folo tayin aferke me njaga wo akhido fay imbuka gan on akhido putum jego ane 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 ne ban ane rime ko 67 rime 1967 ok d'accord mais kaga xey manamu ke wetando xane ko det lo xanga xey inwe ndamaye a peu près a xey wara def 56 ans wa 56 ans ken akid qarbay betik fu betu fo len ba ne ten ken wetando xane mais yi garo nañu musique fe ndax jek iroten problème fu kelpa of mbagnit irango ten wala lakas we anone ambe gentando est ce djegé wa mbug eruna انا ميتات اسق اهم ميتات اسكات فانتوغام باسكو الله يكاتا قنا حما تشا سميو اوسي اتشان كام واقول يف ليفل او واو يف تشاس اون اتشان باسكو ريتيم بو دوغار جاناتي دا كام بيني مي مرتانغا اروا كالكيلين فوق كام جيغا مي مبارا كام بيني غال فوق كام تانا دكا واو مرتانغا خاولو ولا ngasik da sa chabaru ke khawlu moj go fiya moj ngawlu akha lele lele amere ti jani ko sim patu jani ko khawlu boro ko khawlu na kam rek bo no da des mu sa choda mo khat ke yef yan ma kirin et ma fitel te jik dole lon tam bañ taxamata nam bañ taxamata bo ndego te waxa to fulana xali na kam bi ne ndek ko timi so hirna ma ma sa khaswa ba tamin ajiga dak la inoran tafife ada no riti le bu tam mom te waxa bu no gis mu lene bu param la bu bëgg sin aso atag sin mais après ta nga xottu out ba jiri ta bo ba ñak wa ma nga ñaktu est ce que inde ta bo mo la so xal to ga xamantene ka jëg ke ba do bu na ka nga tax ko tawasam inde bo tawas tam pa sa ci ga tay tan tay rek mi yow ma nga be ru ke ta nga ra do tamen mo do ka ko balé le tam bo tam ya xam na ara jox ay mom tam jagaré bu yim ka ga yegg nit ke yim ka ah jamono kaga luy jël rek men Moussa Bob parce que 83 ethnophie émission Philippe Diogo yalla da na ko directeur directeur radio mbra bo na ko ngay na fi am ngay na tip may waaw no nga fi ko yi bom sax tu yit parce que be ram no mbak ma me sey sax xama o yandrum ka fa ko ni tax diga mo pambe we sa ka pambe yin ci ka fop waaw pambe goom sa ka normal diga mo pam diga mo mbaka na xam la matériel yé gërum ko té bam waagé fon fop amot da té andame dal rabim ya ko sa andame da fasa mené mom patna men ka do né mom pro rek sa ba xamé yé mi bo tens alors jaga so c'est book ami xaye yam popam be setana ngona serere su sente onangi lo xel na serere radio imbuk ay rek a jega morsola andone ka o gimin teref jam jama fe la imbuk rek o granam teno ndik no ritile yam jama fe la fel to xaye ten fopanke dayo saxle winwe yokoy amben kitayo lakas amben goyta lakas wo olay jam jam faga bugum xaye o gimano fobele ande be nangi lo xahin Thank you.
kanjal jagal sosé na jam fela xay koy ingar umek no émission na xoytel kirine ngalne te djufana serer radio serer sous centre jagal sosé repo kenar in imbaxtan na delem pafal ndiki koy indok no ke anonay te ndepo adilem serer te atana ino moxsele kanonay te ndepo jam i ngeda yasam roga fi jam no saxle fu gila sax ndasim na tena paxa paxa PDG interrep tamsir djouf imbeke directeur programme in Laiti Sen simna paxa paxa ene te ndepo LKJ isimna Amodou Fall imbeke Jokel Laba Ngom isimna paxa paxa Saliou Tiaou simna xane te ndepo Amodou Fall aussi imbeke Ademba Sen isimna Amoussoukro Sidibe Saliou Tiaou isme simna paxa paxa xone rek xena ngi lo xaim to refno radiole wala o jalanu serere sous centre imbeke aussi Kamboul Bass ilme simna xone rek xena ngi lo xaim ndaye simna wi ane de ndefu appi serere kenana ngi lo xam jaga ingar nu kik anonay aussi ten refu xay serere we apokata xele dem boko toxna na serere radio groupe ndax apokata laga awaga rimayu nu saxle surtout nu ciosan fa ada awaga rimayu yam ciosan fa ada karab ko anonay in daraf ka anoy dafa assemblale imbar na ndam lo nda ke serere la assembl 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 te xarefa la anoy ko gassal gassal ngam bo taxo do open maga bu ngeet ñu nama fogaame ndaxana yokke to cerene kene atu cerene ina mbagun kene ref ne ka def assembl la anoy ka satis lol ak mi di jega mi yakare ne def na ten fop ko ni adden asale chawin musukoroin pdd tamsir simon senin senin anda dara gata la ay ko fop on dugi na anu ko kam foge kon in fop indama nga xaja xana deg o njirin yam ci son may ko am ogu cerer may xey tak ni dal yam xey adiga may wa ando na ada jega chamono goy la lo fu ni ndax fa sax na no nga fa sax kelmo est-ce que mais wete ndax mo est-ce que xaj lo xega wala am xaj lo xogu am gayo go bo ernege ndam fa sax to fa sax ka je kanu ne bo ne tan sene da wara jek jom le fa sax ajeg ah wa taw ka ga lay fa sax ajegay ka anu ne o sene da wara jek jom la fa sax ajeg na fa sax hmm parce que ngal no vote hmm ma so bi no ma vid le rek hmm so bu ga lo wa hmm mene anu na nga fa ko ci nga mel onu na nga fa ko ci nga mel mena ci nga nga bu da ka tak wit ma la soppan ha jumla koy indegal and esour inshallah me jega so sekel layo na nek hein ka jare na de taxino hein la am den ma koy ma o bin diga gara nga jey fa sax dañu fa wala ne chunga ben onana nga fa po retu ko lo kanu so bin ma ga est ce
alors ingar nu ki ano ne iten refu xaye jaga sose xaye ndax jaga xu dimble eguna nu cote lum waganu tamit bo kete yene na kete bugna fi nu musique fete wagna fi mi de cote le bugma tout refu fatum jeg premier fatum jeg sono jeg production s ka ano ne kan dabit ka xam suta mo soxé bugma parce que mo soxé bugma fop su jégué den ka waguma su ka anone soxla kan pour na nak ami agam lay ku su manaki mak wi mbuga parce que mi gim kim na xa tiaxa parce que ande wi may nit kim ngon ki sax nda xotanga kim seri boy buga hamo buga ho kerep kerep kaga in ñew re di sere ay ciom ina fa fa ka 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 fogg no ka anone fogg na ciom da d'accord mais sere ko gimanno ketal lam ndeer gore yi jegi ciom fa ñu yefal wa ci tik no kin wa di tik of no kaga o gima sere d'accord mais ko kaga am gima d'accord. Alors jega sose ke imbi ka rek tende fu o ferana ino morseleng pour serer radio serer resource center e asokrino o fogole afiangan wi anuna yembe setana wi na mbaga ino prepare samedi fena gara anum tokhi danga ndax rok inshallah rabbi te jef emission na anuna ye xano ref maga na serer radio serer resource center yag ne imbi ka rek ten refu ka ingar kan ke anuna ten refu xaye o fogole inwe ngidma nuna paxa pax jaga sose ten def o kenar in na serer radio serer resource center la nu ndeke inshallah rabbi jaga sose koy xannu njegin radio le fu serer resource center nu mbag net koy nu plateforme in mbagi no njeg makayre ndjay no emission le na xoy tel kri ne ngal ne jaga sose inwe ngidma nga pax ñu ngi lay sante di lay gërem ñi ñew ci sa dernier morceau tagaton jerejef
ñaga sosé ñu ngi lay sante di lay gërëm kon samedi bi yow yaay suñu gan ñu bayla rek nga tagatok askan wi wax len rendez-vous inshallah rabbi samedi ci séré radio ak séré de ce sante ma kayri ndjay di koy animer muy émission bi ñu woyé kirine ngal né yalla jamm yag ñuy gërëm yépp séré de ce sante di gërëm séré radio group di len xamal né waxatal gari sere ci nga xamne ñu umbu sere rasu sante ak sere radio ku len bañ yalla la bukki jël jerejeuf jerejeuf mu nekkon jaga sosé seen émission kirinen ngay lene ma kayri ndjay di koy animer ñu ngi len di sante len di gërem di len jox dig dajé ak benen artiste encore ñu ngi len di sante len di gërem tay jini nak ñu ñëwoon Kaolack Ndangaan ngir am ak mom émission di sante ñep len di wax né merci beaucoup encore ci qualité bi ak and bi gën di and ak séré radio ak séré ressources sante di gërem ñep di sante ñep ba benen yoon.